bismillah allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. noo ngi ci jotaayu fukkeel bi ba tey ci jaar-jaar yonent Yàlla Musaa alayhi salaam. jotaay bi nu weesu noo ngi yem noonu ci banu Israila ak jëmm jooju ñu fa rayoon nga xam ne doomi mbokkam a ko rayoon. bi ñu ñëwee nag jàmbat ko Musaa ne leen xanaa ma laaj ko sama borom. bi Musaa laajee boromam ne ko nañu rey aw nag. bu ñu jugoon rek rey aw nag yàlla feeñalal leen ci ko faat, waaye doomu aadama dafa bari ab laaj. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa fekk ñenn ci saxaaba yi di werante ci lu aju ci dogalub yàlla bi, lu ciy paarub doomu aadama ak ndéem ndax bu yàlla dogalee doomu aadama yi ñoo jëf wala yàlla dogal, ak bu dee doomu aadama yi jëf lu tax yàlla di leen bugal te moom moo ko dogal, te bu ko neexoon dogal ñu bañ a jëf. yonent bi bett ñenn ci saxaaba yi ñu ciy werante. yonent bi mer lool ba mer may feeñ ca kanam ga. mu ne leen lii rek moo alakoon xeet ya leen jiitu woon, innama ahlakal umama allazina kaanu qablakum kasratu ixtilaafihim wala kasratu masailihim waxtilaafihim wala waxtilaafuhum ala anbiyaihim. ña leen jiitu woon daal ci ay xeet la leen alak mooy wuute gu bari, maanaam laaj gu bari guñ doon laaj seen yenente, question yu bari ak wuute ak seeni yenente. seen yenente boo waxee la ñuy wax la ak bari ay question, loolu moo leen alak. ñoom nag biñ laajee yàlla di leen ko gën a compliqué rek dana leen aw nag wuti jiwun aw nag naan ko nañu leeralal nagu lu mu. suñu borom ne leen wusoon la doon woo xam ne day rax xonq. loolu de yemuñ ca ñu ne waan naan ko nañu leeralal nagu lu mu ndax nag yi dafa nuroo. suñu borom di leen ko gën a compliqué rek ne leen nag lay doon woo xam ne du doon ab nag wu ndaw lool, waaye du doon nag woo màggee ci digg bi lay nekk. ñoom it ñu dolliwaat ay laaj. suñu borom ne leen nag lay doon woo xam ne du wuñu tàggat di ko war bis bu ne, du wuñuy bayloo it, du nag woo xam ne it day am benn lagge. nag la woo xam ne it du am benn lagge. nag lay doon woo xam ne it couleur yi du am benn couleur bu ca rax boo xam ne bu bizarre lay doon. mu ngi mel ne mu nekk bu weex ba noppi nga gis ci couleur bu xonq pare ci misaal. xonq boo xam ne xëy na àndut ak weex ba xëy wala mu nekk bu weex ak bu xonq ba noppi beneen couleur bu xaw a bizarre rax ca, mu ne ko déedéet du mel noonu. ñu ne ko léegi nag jox nga ñu dëgg ji, ñu daal di koy rey. suñu borom ne xaw tuut duñu ko def. ba ñu ko reyee suñu borom ne xamal Musaa ne ko da ngay jël yàpp nag wi dóor ko ca yàpp poojub kafaatu. ñi ne pooj bala, ñi ne dana leen ci aw daaj yi, maanaam fii nuy rendi ci nit, fii nuy rendi ci bàyyi ma sax waliyaas bi la, te fa la ñu rendee nit kan ca la koy dóor. ñaari wax yooyu ci am. bañ ko ca dóoree kooku daal di dekki daal ne diw sàngam mii di sama doomi mbokk mi moo ma rey. foofu lañ jamoon ci jotaay bi ñu génn. tey nag ñoo ngi dugg ci diggante Xadir ak Musaa alayhi salaam. loolu suñu borom moo na ko nettali lu ci bari ci alxuraan, rawatina ci suratul kahfi. suñu borom nettali ci lu bari. wa iz qaala Musaa li fataahu laa abrahu xatta abluga majmaa al-bahrayni aw amdiya xuqba falamma balaga majmaa baynihima nasiya huutahuma fattaxaza sabilahu fi l-bahri saraba falamma jaawaza qaala li fataahu aatina gadaa'ana laqad laqiina min safarina haazaa nasaba qaala ara'ayta izaa waynaa ila as-saxrati fa innii nasiitu al-huuta wa maa ansaniihi illa ash-shaytaanu an azkurahu wattaxaza sabiilahu fi l-bahri ajaba qaala zaalika maa kunnaa nabghi fartaddaa alaa aasaarihimaa qasasaa fa wajadaa abdan min cibaadinaa aataynaahu rahmatan min cindinaa wa callamnaahu min ladunnaa cilman qaala lahu Musaa hal attabicuka calaa an tucallimanii mimmaa cullimta rushdaa qaala innaka lan tastatiica macii sabraa wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi xubraa qaala satajidunii in shaa Allaahu saabiran wa laa acsii laka amraa qaala fa in ittabactanii falaa tas'alnii can shay'in xattaa uxdisa laka minhu dikraa فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة غرقها قال أغرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعمها أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه
qaala law shi'ta lattaxazta alayhi ajra qaala haza firaaqu bayni wa baynik sa unabbi'uka bi tawili ma lam tastati' alayhi sabra amma as-safinatu fa kanat li masakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba wa amma al-ghulamu fa kana abawahu mu'minayni fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba rahma wa amma al-jidaru fa kana li ghulamayni yatimayni fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika wa ma fa'altuhu an amri dhalika tawilu ma lam tasti' alayhi sabra. xisatu Musa ak digganteem ak Xadir li ci gën a wér alxuraan moo nu ko nettalil donte am na ay werante yu des ba tey benn mooy ndax Musa alayhi salaam mii di yonent moo daje ji woon ak Xadir ñaareelu wuute ba mooy Xadir ndax ab yonent la nabi maanaam ku ñu jox xam-xam bi wala rasul la ku ñu jox ba noppi yebal ko ñi ne wàllu la am ñu ne sax malaaka la am ñu dem sax ba ne doomi Firawna la danañ ci ñëw incha allahu taala ci kanam. boo demee ci ahlu kitaab ñoom dañ ne Moussa mi nga xam ne moom la yàlla wala moo demoon ci Xadir Moussa moomu ñoom dañoo wax ne du doomi Imran du Moussa mi ñoo xam daal dañ ne ñoom Moussa moomu surtout bi Yusufa la Moussa doomi Misha di doomi Yusuf di doomi Yaqub di doomi Ibrahima alayhi salaam Yaquba di doomi Isxaqa boo ko safara Yaquba di doomi Isxaqa di doomi Ibrahima alayhi salaam ñoom loolu lañ jàpp. am sax ñu leen ci topp ñoo xam ne ay borom xam-xam yi jullit lañ bokk na ca ku ñu wax Nuuf ibnu Fudala alhimyari ash-Shami al-Bikali am ñu ne moom ab Dimashqi la soxnaam dafa doonoon doomi Kaabul Ahbar ku ko xam-xam ko ci nettali yoo xam ne yenn saa yi day xuraafaate lool waaye li wér mooy li zahiru aaya bi di tekkeeg siyaax bi mooy Moussa ibnu Imran la mooy Moussa saxibu bani Israil moom ci boppam moom la xew-xew bi woon ci moom. Buxaari nettali na ne ci xadis boo xam ne mu ngi jógee ci Saïd ibnu Jubayr mu ne damaa toog ak Abdullah ibnu Abbas ne ko yow Abdullah ibnu Abbas Nuufal Bikaali day nee naa Moussa mi nga xam ne mooy Moussa ibnu Imran di yonent bi yàlla bokkut ak Moussa mi nga xam ne moo demoon ca Xadir di ko jàngal Moussa ibnu Abbas daan ne ko kasaba aduwullahi noonu bi yàlla bi de fen na wax na lu dul dëgg ndax Ubay ibnu Kaab moo ñu nettali ne digg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Moussa de dafa mas a taxaw ci digg bani Israël di xutba bi xam-xam ne lool bani Israël gépp di yegg xutba bi ñu daal di koy laaj ne ko waaw Moussa nit ñi ku ci ëpp xam-xam mu daal ne man sunu borom nag yedd ko bëgg ko yedd ci loolu wala yedd ko ci loolu ngir ne mënoon na ne bañ na ko ku gën a xam ci mbindeef yi mënoon na ne rek ki ci gën a xam mooy ki yàlla xamal wala mu daal ne yàllaa ko xam allahu alam waaye yooyu tontu néewut ki gën a xam ci mbindeef yi mooy ki yàlla gën a xamal néewut leen yàllaa ko xam dane man rek te yàlla néewu ko yow suñu borom wax yu ko daal ne ko am na sama jaam bu nekk ca fa ñaari géej yi dajee day Moussa mu ne naam mu ne ko kooka la ëpp xam-xam de te ne nga yaay borom xam-xam de Moussa ne ko yow yàlla loolu nu mu demee kooku nu may def ba jot ca mu ne ko wutal aw jën daal di koy def ci ab defukaay daal di yëg ci saw gaal dem di ko wëri Moussa def noonu di dem ànd ak ngóoram si ñuy wax Yusha ibnu Nun bi ñu demee ba jege xeer wa ba àgg ca xeer wa teg ca xeer wa ne ci digg géej gi xëy na muy ab île teg seen bopp tëdd yi nelaw jën woo fekk suñu borom dana ko sa tegtal mooy jën wi fa muy dekkee rek ci ngay war a fale Moussa ne gone gi yow daal dénkuma la mooy Yusha ibnu Nun dénkuma la dara ci suñ tukki bi lu dul xoolal ma jën wi su dekkee rek yow xabaar ma ko wax ma ko gaaw ndax fa jën wi dekkee foofay suñu objectif fa lañ jëm bi Moussa di nelaw nag Yusha ngi xoole waaye jën wi nee na baj daal di dekki daal di ne tëmb ci biir ndox mi daal di jël aw yoon waaye nag bi mu ne cëpp ci ndox mi suñu borom dafa téye daw géej gi ci ndox mi ba daw géej gi ci jën wi nga xam ne jën wi daa mel ne ab statue maanaam bougé wut bi yonent bi yàlla bii di Moussa yeewoo nag Yusha ibn Nun di ngóoram si fàtte koo wax ne ko jën wa dekki na Moussa yeewu rek daal ne ko ayca nañ continuer yoon wi ayca ñu continuer voyage bi ñuy dawaat di dawaat ci ndox mi ba ca suba sax Moussa daal di ne waa ngóor si waaw suñu jën woo moom dañ ko lekk rek man de xiif naa ayca jox ñu añ waay indi jën wi ñu ne nag mu daal ne Moussa Abdullah ibn Abbas ne Moussa kat yëgut ab coono ndax ba ci barab ba ñu nekk de
waaye dañoo génn barab bi muy doog a yëgub coono ngir rek yàlla ko namee noonu. ngóoram si daal ne ko bi ñu yéegee ca xeer wa de fàtte naa laa wax ne dama fàtte jën wa te xam naa ne seetaane ba ko fàttali waaye jën wa dekki na ba jël aw yoonam. Moussa ne ko waaye yow daal xamu ne foofu nu taxoon a jóg mu ne ko ay coon dañuy dëpp ñu daal di del dëppaat di wër fa jën wa dekkee ba ñëwee ba àgg ca xeer woowee daal di fay fekk jëmm joo xam ne mu ngi sëgg mel ne ku muroo ay yéreem. Moussa daal di koy nuyu kooku moo di Xadir mi Moussa di wër. Moussa bi mu ko nuyoo asalaamaaleykum mu ne ko suuf su nit jógee di wax asalaamaaleykum day loolu fu mu war a ne. mu ne ko kan kooku mu ne ko maanaam Moussa mu ne ko Moussa bani Israël Moussa mi bokk ci bani Israël mu ne ko waa ma ne de Moussa loo bëgg mu ne ko damaa ñëw ngir nga xamal ma ci li la yàlla xamal nga gindi ma ci. mu ne ko yow man li ma am ku mën a muñ laa ko mën a xamal de te yow li ma leer mooy doo mën a muñ daal. xanaa xamoo ne yow Moussa man yàlla xamal na ma loo xam ne xam-xam bu bari la te xamalu la ko yow it yàlla xamal na la xam-xam bu bari boo xam ne xaw ma ca dara te ku ci nekk la nga xam sa xam-xam rek nga xam. moo tax damay xalaat ne sama xam-xam bu ma ko wanee fi sa kanam da ngay jàpp ne ay jaaxaan la te doo mën a muñ faaw da nga ma poser ay questions yu bari wala nga di ci intervenir te bëgguma ko. Moussa ne ko déedéet bu soobee yàlla du ma la laaj bu soobee yàlla daal di nga ma fekk may aji muñ te loo ma digal lay def du ma mooy sa ndigal. Xadir ne ko ndigal li kay mooy boo ma toppee bul ma laaj dara lii fekk xabaaruma yow noppil rek bu wax la jotee danaa la wax waaye bul ma laaj lii fekk waxuma la bul ma laaj dara fa in tabaxtani fala tasalni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra bul ma laaj dara fekk xabaaruma la daal bul ma laaj. ñu ne ko ay co Moussa ne ko danaa ko respecté ñu daal di tàmbalee di dox ci tefesu géej ga di dox ba romb ak gaal. Xadir ne leen yóbbaale leen ñu fekk xàmmee nañ ko ñu ne ko Xadir kay kenn du la yóbbaale sax di la fayee ko dara bi daal di leen di yóbbu fayeeku leen dara. bi gaal gi demee ba sori Moussa daal wóolu du gis rek Xadir xool benn ci banti gaal gi di ko wekkee bant yi ci kanam nga xam ne bant yooyu boo ko wekkee day tax ndox mi bu gaal gi baaje wolu bari ndox mi di fekk si ñi ne ci biir gaal gi ci biir te loolu bu yàggee gaal gi am ndox bu bari gaal gi day suux waaye nag mënees na koo yéex a bàyyi xel moom wala loolu mën naa bañ a am lu bari sikkal na gaal gi daal ndax ba ñu ne dafa ko bëtt. waaye nettali bii nga xam ne Ibn Abbas koy nettali moom dañ dafa dindi benn ci banti gaal gi mooy bant yi nga xam ne moom la ñuy daajante rek mu nekk gaal xëy na du bant bu mag a mag. Moussa daal ne ko waaw Xadir daal yaa doy waar ñii ñu ngi ñëw waroon a paas laajuñ ñu paas yóbbuñu ñii war leen a santatuñ leen nga jàpp seen gaal gi di buddi bant yi buddi ci bant di sànni yow da ngaa bëgg ñii buñ dawalatee kay ndox mi dugg ci biir gaal gi ñu la axaraqtaha li tughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra qaala alwaaxu innaka lan tastatii'a ma'iya sabra qaala laa tu'aaxiznii bimaa nasiitu wa laa turhiqnii min amrii usraa. Xadir na ko waa yow néew ma la woon bul ma laaj dara yow mu ne ko baal ma dama ko fàtte bul ma jàppee li ma fàtte waaye dama ko fàtte rek du ma la laajaat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laaj bu njëkk bi de Moussa daa fàtte woon dëggantaan Moussa dafa fàtte woon ci biir gaal googu nag biñ ca nekkee gis nañ mel ni picc mu ñëw tong ci catu gaal gi daal di jël bég bi sëpp ci géej gi daal di cof daal di naan. Xadir daal ne Moussa gis nga picc mi li mu naan ci ndox mi ak li des li mu bàyyi li des ci ndox mi mu ne ko naam mu ne ko li nga xam ak li ma xam lépp daa mel ne xam-xamu bi yàlla bi mooy xam-xam yëpp li nga xam ak li ma xam mooy li picc mi naan mooy xam-xamu yàlla kenn mënu ko jeexal. ñi wàcc ca gaal ga di doxaat ci tefes gi ba dajeeg benn jeune moo xam ne mu ngi foog ay xale Xadir ñëw jàpp jeune bi jàpp ci doq gi di gësam ba doq gone gi tàqali ko yaram bi. Moussa ne ko waaw yow da ngay rey bakkan rek lay ko bakkan boo xam ne reyut nit defut lu tax ñu war koo rey yow daal def nga lu bona. Xadir geesooti ne ko Moussa mu ne ko naam mu ne ko néew ma la woon mënoo ànd ak man di muñ. Moussa daal ne ko ñaari ngi nii de baal ma du ñett bu ñettee moom am nga ngantal ne ma nañ jàqali ko ñu daal di dem Moussa ko sartal boppam de ñu daal di continuer di dem ba dugg ci ab dëkk Xadir ak Moussa Xadir daal ne waaye may leen lu lekk waay ñu lànk mayuñ leen luñ lekk amuñ luñ leen may leen lu naan waaye ñu lànk mayuñ leen lu ñu naan. Moussa génn ak Xadir ba ca bitib dëkk ba gis ab miir buy waaj a daanu
Xadir daal di cay jàpp jubbanti ko defaraat miir ba mu baax Moussa daal ne ko yow ñii day dañoo ñëw ci seen dëkk may leen ñu ndox ñu lànk may leen ñu ñam ñu lànk ganale leen ñu jox ñu néeg bu ñu yendu wala bu ñu fanaan ñu lànk nga ñëw ba ci seen bitub dëkk bi gis miir bi waaj daanu ci biir dëkk bi nga di ko defar ñii day wax dëgg yàlla li nga leen defal day yeewuñ ko de comme Moussa ne woon mu ne ko woon bu ma la laajaatee dara bul ànd teg man Xadir ne ko nag haza firaqu bayni wa baynik fii la ñuy tàqali ko waaye nag damay faral di wax ne Moussa mel na ne dese na benn sens ci Xadir ndax ñaari njëkk ay laaj la bii nag ci sama gis-gis bu gàtt dama ne dafa commentaire laajut law shi'ta lattaxazta alayhi ajra dafa joxe xalaatam ci mbir mi rek bu la soobante nga laaj ci payoor biir bi nga jubbanti bu la sooboon nga daan ne fay leen ma maa jubbanti mbir bi Xadir dana ko ceneen te dana ko fa in ittabaxtani falaa tas'alni an shay'in hattaa uhdiisa laka minhu zikraa bul ma laaj te it in sa'altuka an shay'in ba'dahu la ko Moussa wax bu ma la laajee gannaaw lii laaj waaye nag lii Moussa mujj def daa mel ne nag du laaj moo tax damay faral di wax ci sama wax ne Moussa mel na ne Moussa dese na sens ba tey ci Xadir ndax lu mujj lii moom ci sama gis-gis man du laaj mu ne ko ndax da ngay rey ab bakkan doo ko mu ne ko bu la soobee jëloon ci ak payoor mu ne ko fii la ñuy tàqalikoo nag maa jaw waaye nag balaa ñu tàqalikoo danaa la leeralal ñett yi ma def balaa ñu tàqalikoo nga jàpp ne dama ko teg ci sama bànneexu bakkan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne aka neexoon Moussa muñ te noppi ba Xadir wan ñu xam-xam yu bare ndax ñett yooyu rek Moussa wax moo nu ko yàqal waaye bu Moussa noppoon Xadir dana ñu wan ñeneen ñu gën a yéeme ñett yooyu Saïd ibn Jubayr nee na Ibnu Abbas moom ci boppam daf daan jàng wa kaana amaamahum malikun yaqusu kulla safinatin saalihatin xasba daana jàngit wa ammal xulaamu fa kaana kaafiran wa kaana abawaahu mu'minayni bu njëkk bi mooy nekkoon na fi seen kanam buur boo xam ne day jël bépp gaal gu baax ci siif ne xale bi it baayam dafa nekkoon ab yéefar baayam ak ndeyam nekkoon ñu baax ñu bañ bu màggee yóbbaale leen ci yéefar ñu rey ko ci ngone moom xale bi gannaaw ko Buxaari nettali na jëlee ci Xutayba mu jëlee ci Sufyaan ibnu Uyayna ci isnaad ba ca biir kii ba ca biir xadis boobu ma ngay wax ne wala ca biir isnaad boobu ma ngay wax ne xadis ba fa xaraja Muusaa wa maahu fataahu Yuusuf ibnu Nuun wa maahuma alxuutu xatta intahaya ila saxrati fa nazala indaha xaala fa wadaa Muusaa rasahu fa naama nga xam ne ca isnaad boobu moom noonu la ko waxee ne Muusaa génn ànd ak ngóoram si di Yuusuf ibnu Nuun ñu yore seen i jën wi bañ àggee nag ca xeer wa ñu daal di fay wàcc di dallu Muusaa teg bopp bi rek daal di nelaw xane wo ci xadis bu bokkut ak bii daf ca yokk ne wa fi asli saxarati aynun yuqaalu laha alxayaatu laa yusibu min maaiha shay'un illa xayya fa asaaba alhuutu min maai tilka al ayni qaala fa taxarraka wan salla min almaktali wa daxala albahra falama stayqaza qaala Muusaa li fataahu aatina gadaa'ana nee na boobu daf cee yokk ne ca cosaanu xeer woowee maanaam ca suufu xeer woowee am na sewnde bu ñuy wax naan la vie la tudd alxayaatu du mooy ak dund ndox ma ku mu laal rek da ngay dund te dootoo faatu wala ku mu laal rek da ngay dund fekk jën wu dee la woon wuñ yoroon rek nga xam ne bu seen soxla su teeloon sotti sax dañ koy añee ndox moom nag di tis ba laal jën wa daal di dekki daal di dugg ci géej gi Yuusuf am na noonu nag bàyyi na ko xel gis na ko waaye nag bi Muusaa yeewoo daal ne ngóor si waaw jox ñu suñu añ bi waay mu ne ko bu dee jën wa ngay wax de jën wa dekki woon na moom ba tàbbi ci ndox ma Saïd ibn Jubayr nee na dafa mës a toog ak Ibnu Abbas ci kër Ibnu Abbas daal ne laaj leen ma nee na ma ne ko yow Abul Abbas mu ne ko waaw mu ne ko ci Kuufa gii de fii ci Irak de am na ku ñuy wax am nettalikat bu ñuy wax Nawf moom daal nee naay Muusaa mële nga xam ne mooy mbokkum waa bani Israël di yeneen te bokkut ak Muusaa mii nga xam ne moo demoon ca Xadir ki nettali xadis bi nee na moom la ko am lu wax nee na bañ waxee lii rek Ibnu Abbas dane noonu bi yàlla bi day fen na wax na loolu dëgg nee na waaye bu dee Abu Yaala nee na la mu ko nettali Ibnu Abbas day ba mu leen ba ko Ibnu Jubayr laaje loolu dane Ubay ibnu Kaab nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Muusaa Yonent bi yàlla la daf doon waxtaan ak nit ñi bis di leen waar ba nit ñëpp seeni bët di tuuru ronkoñ seeni xol tooy mu daal di wàcc di dem am ko dem ne ko ay yow Yonent bi yàlla bi waaw kaw suuf si am na ku la ëpp xam-xam yow mu ne ko déedéet amul de kenn ëpp ma fi xam-xam
suñu borom yedd ko ngir dellawut mbir ma ca moom néew ko loolu de yàllaa ko xam wala mu ne ko bu ka yàlla jox xam-xam bu ma ëpp de kooka xëy na moom ëpp xam-xam wala mu tontu ko tontu goo xam ne daal dana ànd ak modestie waaye daal saxalal waaji ne ko loolu de amul kenn ëpp ma xam-xam ci kaw suuf suñu borom xamal ko ne ko kay am na ko la ëpp xam-xam de mu ne ko yàlla kooku fu mu ne mu ne ko fa ñaari géej jay dajaloo yow yàlla defal ma màndarga moo koy xamee mu ne ko fa ngay dem ba jën wi jekki tàqalikoog yow foofa la waajane borom nee na jëleen aw jën woo xam ne mu dee la fa nga xam ne bu ngeen fa àggee jën wi dekki daal foofee la waaj a nekk mooy fa ngeen di war mu ne Yuusu am ne noonu mi ngóor si mu àndaloon yow daal dénk ko ma la dara lu dul xoolal ma jën wi bu dekkee rek wax ma mu ne ko waa liñ ma dénk ci yoon wi de kon jafewu danaa ko respecté is xaal Musaa fa taxawla abdu xataa abluga majmaa al-bahrayn aw amdiya huquba bi ñu àggee ci doj wa nag barab ba ñuy wax Saryaan jën wa daal di dekk fekk Musaa ngi nelaw Yuusu daal ne du ma ko yee de waaye bi Musaa yeewoo Yuusu fàtte ko wax ñu toog toppaat seen yoon ba bi ko Musaa laajee ab añ ne ko nañ xewlu te jën wi la tax muy wax ci la ko xabaar nag ne ko jën wa day waddoon na ca fële nga xam ne mooy xeer wa ñu nekkoon. ba ñu ñëw dëppee ba fekk fa Xadir Musaa xamal ko ne ko wax ko ne ko man daal jaamu bi yàlla boo xam ne maa di Musaa yonent bi yàlla damaa ñëw ngir nga jàngal ma ci li nga xam mu ne ko moom Musaa yow loolu te yem ci sa tawret ji la yàlla jox yow yàlla ngi lay wax yu te tawret a ngi ci sa loxo yow Musaa xamal ne am naa xam-xam boo xam ne waroo koo xam yow am nga xam-xam boo xam ne nit waruma koo xam am picc mu cof ci ndox mi mu ne ko yow de Musaa sam xam ak sama xam xamal ne mu ngi mel ne li picc mi cof ci ndox mi rek. bi ñëwee ci tefes gi nag Xadir daal di ñëw nuyoo ñu naan jaamu bi yàlla bu baax bi Xadir ñun de duñ la laaj ak payoor ñu daal di koy yóbbu te fay yóbbu ko wuñ ko dara mu bëtti gaal gi comme noonu ñu ko nettalee woon sànq rek ci la ko Musaa di laaj yooyu ba ca nañu na mu ko waxee ne ko dañuy tàqalikoo ma ak yow. Az-Zuhri nettali na jëlee ci Abdullah ibnu Utba mu jëlee ci Ibnu Abbas mu ne Ibnu Abbas dafa werante woon ak ku ñuy wax Al-Hurr ibnu Qays ibnu Hisn al-Fazari ci saaxibu Musaa muy Xadir moomu Ibnu Abbas ne leen kooku Xadir la. Ubay ibnu Kaab daal di leen di romb Ibnu Abbas woo ko ne ko kaay mu ne ko maag sa mbokk mu ñëw mu ne ko sa mbokk mi la ñuy werante ci waayu Musaa ja ñi nga xam ne moom la doon Musaa doon laajoon wa jëm ca moom ba mujj dajeeg moom ndax loo ci dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na loo ci dégg ci Yonent bi mu ne ko kay daal di leen nettali xadis bii nga xam ne nettali nañ ko sànq muy nettali diggante Xadir ak Musaa alayhi salaam. léegi nag bi Musaa ak Xadir waree tàqalikoo nag Musaa Xadir tàmbale nag di ko leeralal ne ko fii la ñuy tàqalikoo waaye kaay ma wax la ñett yi nga ma doon gaarale ba tax ñu tàqalikoo kaay ma wax lu ko waral gaal gi ma bëtt xamal ne dafa am ay miskin yoo xam ne miskin yi ko moom ñoom ci géej gi la ñuy liggéey ci la seen teraanga nekk waaye dafa am buur boo xam ne mu ngi ci seen gannaaw day jël bépp bato boo xam ne bépp gaal goo xam ne bokk dafa xool gaal gi baax loolu amul benn sikk da koy nangu ci yow waaye bu xoolee mu am sikk rek bëggatu ko benn ñu ne ci seen ginnaaw doon leen dabak gaal wala nag xëy na muy junju ne maanaam mu ngi ci dëkk yi ci seen gannaaw waaye noonu mu ko bëttee ñooñu bu ñu ñëwee bu ñu xoolee gaal gi dañ cey fekk sikk bu ko defee bu ñu ci gisee sikk duñ ko jël dañ naan bi soxlawuñ ko ñoom gaal gu sikkul lañ bëgg moo tax ma sikkalal ko gaal gi te moom xëy na xamul loole wala xelam toog ci Musaa ne mu ne ko waaw mu ne ko ñaareel mooy xale bi ma rey ndeyam ak baayam dañu di ay jullit moom nag muy koo xam ne bu màggee ab yéefar lay doon te bu màggee dana beewloo ndeyam ak baayam dana leen weddloo yàlla ndax seen cofeel ci moom ñu teel koo rey ngir ndeyam ak baayam mën a mucc ndax ñett ñu dem safara kat kenn ko dem safara ko gën a sedd mu ne Musaa ne mu ne ko waaw mu ne ko dëkk bi ñu dugg it ma fekk laaj ñu ne leen may leen ñu abal leen fu ñu fanaan héberger leen ñu lànk may leen ñu ndox ñu lànk may leen ñu lu ñu lekk ñu lànk mu ne ko naam mu ne ko miir bi ma génn ba ca diggante ba ca bitib dëkk ba daal di koy jubbanti dafa am ñaari xale yoo xam ne ñoo moom li ci suufu miir boobee ca suufu miir ba nag dañ fa am trésor boo xam ne ñoom ñaar ñoo ko moom te seen baay ñoom sax defuñ dara waaye seen baay daa baaxul lool suñu borom nag bëgg ñu dem ba màgg ba mën a génne seen trésor boobu daal di ciy tedd nee ñu sax ñaar ñooñee Suhayl nee na Asram ak Sarim la tudd seen baay tudd Kaasha Asram ak Sarim mu ne ko looloo tax nag ma yëkkati miir ba jubbantiwaat ko ba mu jug ngir mu bañ a daanu ca foofee bu ko defee mandarga ma ñi xam ne fa seen trésor baay ba ne bañ mën ko jël jariñu ca bu ko defee mandarga ma day réer dootuñ ko xam moo tax ma jubbantiwaat ko ba bu ñu ñëwee xam ne ci suufu miir bi fa la seen trésor baay ba nekk am ñu ne seen maam am ñu ne seen maamaati maam waaye alxuraan moom abuhuma rek la wax abu nag dana tekki maam dana tekki baay wa kaana taxtahu kanzun lahuma la ca suuf daal seen
ndàmb la ñii ne or la woon ñi ne déedéet xam-xam la woon. Ibnu Kasir daane nag kon al ashbah li yëf yi di gën a nuru daal li gën a lënt wala li gën a lënt daal mel ne alliwoo joo xam ne or la woon xëy na ñu bind ca mbind moo xam ne xam-xam la comme ñi dañ ne xam-xam la ñi dañ ne or la moom mu boole ñaari daan ne kon alliwoo ja xëy na dañ caa bindoon xam-xam bu riis mu nekk or nga xam ne buñ ko ruyalee mën koo jaay muy xaalis bu bari. léegi nag werante bi taxaw mooy ndax Xadir ab yonent bi yàlla la ndax li mu wax ne rahmatan min rabbika wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbika wa ma faaltuhu an amri maanaam loolu bi ma koy def yooyu ma def yëpp ci yërmande sa borom laa ko defee waaye defewu ma ko ci sama ndigal ci sa ndigalal sa borom laa koy defee te mel na ne ndigalal borom nag sa borom nag ñi mu koy yenkewal ñu di ko jëfee li ci gën a bari ay yonent la ñuy doon. Ibnu Kasir moom dane dalilun ala annahu kal nabiyya loolu tegtal la ne ab yonent la woon am nabi la waxul rasul nabi mooy ku ñu jox xam-xam bi rek moo xam yabal nañ ko moo xam yabaluñu ko waaw rasul nag mooy ku ñu ko jox ba noppi yabal la waaw dañuy wax sax ne bépp rasul nabi la waaye bépp nabi du ab rasul waaw ne koy defuma ko ci sama teeyu bakkan sama bakkan nekkul ne man donc maa ko def maanaam nekkul ne daal maa ko bëgg a def rek def ko ndigal laa ci am ci def ko ci sama ndigalal borom laa ko amee. Ibnu Kasir de fa huwa nabiyyun kon moom ab yonent la am ñu ne rasul la maanaam ku ñu jox message bi ba noppi tasaare la ko am ñu ne wàllu la waaye Ibnu Kasir daa ne li gën a bizarre loolu mooy am na ñu ne ab malaaka la woon moom nag Ibnu Kasir mu daal di wax ne Ibnu Kasir daal ne loolu sax am na lu ko gën a bizarre mooy ñu ne Xadir doomi Firawna la am na ñu ne Xadir doomi Daxaak mi nga xam ne moomoon na àdduna yilifoon na àdduna junni at mooy bàyyi Xadir waaye yooyu yëpp benn wéru ci liis di werante kay mooy ndax Xadir ab yenent la wala du yenent. Ibnu Jarir nee na ahlul kitaab bi nag jumhur ahlul kitaab bi waa ahlul kitaab bi seen mbooloo yëpp daal ñoom li ñu jàpp mooy loolu ma nga xewoon ci jamono Afridoon ñu wax Afridoon ñu wax ne kooka moo jiitu woon Zulxarnayni mi nga xam ne moo nekkoon Afridoon mooy borom façon yi nga xam ne it moo nekkoon ci jamono yi yonent yàlla Ibrahima nee nañ dafa naanoon ci ndox mi ma ñuy tuddee maawul xayaat yi ba mu ca naanee it daal di nekk ko sax koo xam ne dee dootu ko gaar ba tey ñii ñu ne moo ngi dund ba tey ñu ne ñoom ahlul kitaab yi de moom ci doomi Is la bokk dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo gëmoon Ibrahima gàddaayoon ànd ak moom jugee Babil am ñu ne déedéet Malkaan la tudd am ñu ne déedéet Armaya ibnu Xalqiya la tudd am ñu ne ab yonent la woon ca jamono yi Sabaabib ibnu Rasib. Ibnu Jarir daal di wax ne diggante Afridoon ak Sabaasib ay époque ay siècle yu ñoo ci dox te borom xam-xam yi xam nañu ko rawatina ñi nga xam ne ñoo jàng wàllu xam-xam askan. Ibnu Jarir ne li wér daal mooy ca jamono yi Afridoon la woon waaye daf wéy di dund ba nga xam ne ñëw yonent yàlla Moussa ñëw na ñu fekkante jamono te nubuwatu Moussa bi ko yàlla di yónni ma nga nekkoon ci jamono yi Manochir moom mi nga xam ne ci doomi Iraj la bokk Iraj doomi Afrid la bokk ci buuri Perse yi nga xam ne moom la ñu jox nguur gi gannaaw ba Afridoon mii di maamam gaañoo ne ku maandu la woon bokk na ci wala bokk moom moo njëkk a gas ay pax wërale ko ci dëkk bu gannaaw bu xare amee wala bu xare waaja di am buur bu ne moo fa daan teg li ñuy tuddee ay daxaqin mën nañ koo tuddee benn mufrad bi dexqaan mën nañ koo tuddee gouverneur rek tey nee ñu gouverner na lu jege téeméeri at ak juróom fukki at am ñu ne sax dafa bokkoon ci njabootu Isxaaqa doomu Ibrahima alayhi salaam tuddees na ko sax ci xutba yu rafet yi ak waxe arab yu am solo yi nga xam ne day yëngalu xol suñu borom ne wa iz axaza Allahu misaaqa nabiyyiina lammaa aataytukum min kitaabin wa hikmatin summa jaa'akum rasuulun musaddiqun limaa ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna suñu borom dafa di ko maandu di ko am organisation ci mbiram suñu borom képp bi yonent boo xam ne dafa lay waaj yabal rek dana jël ahdu ci yow maanaam dana la signéloo ab pacte dana la signéloo ba nga nangu ne saa boo dajeeg ab yonent boo xam ne moo la supérieur da nga jël sa nubuwa seeyal ko ci bosam dootoo woote dara topp ko
loolu si daane nag xadir nag moom dara jaam lu màgg kenn mënu ko weesoo lépp yenente daane leneen la lu kaw bi yenente mënta nekk wala mu nekk ab rasul bu fekkee ne nag dafa nekk malaaka jibril mooy sangu malaaka yi kon xadir jibril lay kilifaam bu dee malaaka la bu fekkee ne ab yenente la it Muusa moo ko fawqa ci daraja bu fekkoon ne it moo ngi dund ba ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wasallam jamono ji muy dund bu dee xadir ab yenente la woon yenente bi kilifaam ñëw na kon xadir waroon naa joxe boppam waroon naa ñëw it bokk ci xare yi mu ne waxantuma la nag bu nekkee ab wàll yu képp la loolu ab takk-takk la rek waaye mbir ma gën naa xóot loolu te du neex a wax rawatina nag di mbirum mu tasawufe mu xóot lool du neex a waxtaane ci jotaay yu gàtt yu mel nii ndax taxu koo jóg waaye daal nañ xam ne ay wuute am na ci waaye nag ñu bëree bëri moom jàpp nañ ne xadir ab yenent la woon am ñoo xam ne dañ ko tuddee al abdu salih jaam bu baax bi ñu ne doonutoon ab yenent waaye jaam bu yàlla bu mu baaxoon la bu mu baaxaloon la rek teg ko fi barab am ñu ne sax ba nii xadir faatoogut am ñu ne am suñ sàmbay dañuy dégg mu ne xadir ba nii ñu waxee ga am nañu koy gis day tarbiya mu ngi tarbiya ba nii waaw la gënoon a fës daal mooy ñu wax ne ab yenent la waaye li wér nag te rawatina ñenn ci ulama tasawuf ñi nga xam ne soobu nañ lool ba xam lu bari am na ca ñu wax ne xadir du yenent jaamu bi yàlla bu mu baaxal la suñu borom di ko sant ay mission mu di ko dox waaye am na ñu wax ne ab yenent la ñàkk faatu googu it bari na ci borom xam-xam yu ko saxal ne ba tey mu ngi dund ba tey moo ngi tarbiya ba tey gaa yaa ngi koy gis kon nu yam foofu jotay di ñëw incha allah taala nu